dal leen ak jàmm li yéene kay xëy ñu fa séeni ñëw faram-fàcce ko ubbil ma journal bi Le Quotidien lañ koy dooree mu xëy tëf nataaluk njiital réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci déclaration goo xamante ne amal na ko ci at mu bees mi mu nekk message boo xam ne moom son excellence jëlee na ko mu nekk message de fin d'année lam ca wax kay moom la Le Quotidien daal di xëy ubbil journal bi yéene kay naama moom njiital réewum Sénégal kay keroog wax na jëmale ci li nga xam ne mooy déclaration de patrimoine maanaam képp koo xamante ne yow fonctionnaire nga di liggéey ci gouvernement bi sooyee boo nga préparé def sa déclaration de patrimoine koo xamante ne nii lépp loo yor ci alal di nga wax fan nga ko daal di jëlee kon kay fi mu nekk nii jubal jubanti moom lañ woote te su dee dañ kaa woote kon nañu fexe képp koo xamante nekk na ci réewum Sénégal wala nga nekk ci bitim réew di nga xam ne ñii ñu ngi jubal attention les gars ca noonu la jaar moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye continuer di wéy di wax ci li nga xam ne mooy jëflantelu wéy ci diggante kuréelu politique yi maanaam leen relation yi maanaam ñu fexe ba mu ratax te xam ne Sénégal la koy defar ak la koy yàq yëpp ci ñun lay jógee kon nañu fexe ñu defar ko parce que loolu kay mooy nekk si ñu ëllëgum réew waaye daw samba ba tey moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye te noonu la jaadi daal tëggal nu ñetti luwaa yoo xamante ni ci par la transparence rek lay del di jëm waaye ndaw samba liiral ëtt yéene kaay bi Le Quotidien liiraatal yéene kaay bi Le Quotidien kay wat na daalu ki les manifestants maanaam ñi nga xam ne ñoo doon manifester ci atum 2021 2024 bu ñu tey ñàkk seen bakkan maanaam seen ndàmpaay kay fi mu nekk nii moo jur polémique li jur polémique ba jur polémique kay moom la yéene kaay bi di leeral Quotidien daal di xëye ubbil ma suna bi yéene kaay naa ma gis nga kay fi mu nekk nii moom jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu daal di yëkkati ay kàddoom ca Assemblée nationale jibbalu ko ci Sénégalais yi mu nekk message de fin d'année lam ca waxati kay moo di lépp loo xamante nekk na base militaire fii ci Sénégal nekk ay étranger ñoom dinañu fi jógee ba noppi nag naa leen xalal lañ leen yoon koo xamante ne du nekk yoonuk dellu si wante yoonuk gën dem kay ba nuy faraax mel ni déem lay doon kon kay fi mu nekk nii ay laaj yu samp woon boo xam ndax njiital réewum Sénégal tey continuer wéy na njiit la defoon muy président Macky Sall pa woon mu ne kay kon fi mu nekk nii moom message boo xamante ne jagle na ko Sénégalais yi ba ci àdduna wërngal këpp kay ci lu jëm ci ay base militaire fii ci Sénégal mu ne kay ñoom suñu yeboo xam ne ubbil nañ leen buntu goo xamante ni mun nañ caa jaar daal di génn waaw ay ndaw Samba son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waa baax na li baax ba baax kay moom réew mi Quotidien moom la daal di xëy mu nekk message goo xamante nee na moom jiite réewum Sénégal dëkka daal di tënk ci ñett lu sécurité ba ci li nga xam ne mooy jàmm fii ci réewum Sénégal ak lu jëm ci wàllum xëy emploi waaw ak jeneen yoo xamante moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy wax ci discours am nga moom réew mi Quotidien na Diomaye ratis ras maanaam li nga xam ne mooy wax na ko daka wax ci ay tënk yoo xamante ne ku ci déglu moon nga caa jël ay njëriñ mu ne moom militaire réewum Sénégal son exemple Bassirou Diomaye Diakhar Faye noonu la jaaree mu wax ay plateforme yoo xam ne fës nañ kaa defar mun tijjeeku képp koo xamante ne ab ndaw nga wala sax liggéeykat yow da nga fay daal di déposer say dossier ñu xool ba xam waa yow méngoo nga ak ñoom am déet bu dee sa profil moom soxla nañ ko dañu koy daal di jël ca sensé waaye ndaw sàmba na développé réew mi xale yi nañ am liggéey liggéeykaay bi ca réew mi Quotidien ba léegi la ñu daal di desandek seen ak Cheikh Oumar Diagne mi nga xamante ne keroog la lekk lu mel ni këtame ñoom tiraay moom moomee di Cheikh Oumar Diagne ginnaaw ba mu traité ñi nga xamante ne ñooy tiraare ay traité ca noonee la président daal di traité ay moom Cheikh Oumar Diagne lépp loo xam ne moom géré na ko ci gouvernement kii daal nañu tekki ndombal tànkam keroog lañ ko def njiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaw sensé na ko ca sensé ba noppi nag teg fa keneen koo xamante ne nii dina ko wutu kon fi mu nekk nii moom Cheikh Oumar Diagne tekki nañu ndombal tànkam ki ñu tekki woon ndombal tànkam ba noppi mu dem kalaame ca cour d'appel moom la yéenekaay bi daal di xëywaat ubbil ma Le Quotidien nga fekk fa nataalu ku kala woon nekkoon na député ba noppi nag nekkoon maire bu Dakar muy bàcc li bi jaar ba tooy waaw ginnaaw bañ ko daal dee rajee foofee ca biir assemblée bu noppi nag daal dee fukkati ci li nga xam ne mooy maire bu Dakar moom bàcc li bi jaar mu dem kalaame ca cour d'appel mbir ma daan na gën le 31 décembre dañ kaa daal di rejeté ca saase waay ndaw sàmm Le Quotidien naa ma kon nag moom bàcc li bi jaar kay keroog ci 31 gi laa lay tegal nii feetewul ana nan lay jaaree mën a feeteek bonne nouvelle goo xamante ni waroon na kaa jot ba noppi ñu daal di koy wëlbati jox ko safaan ga moom bàcc li mi jaar en tout cas nga yëg ga ñàkkaa yëg moom ay avocat am daal dinañuy dem daal foofee ca conseil constitutionnel fa séenee fa nag kalaame cour d'appel waay ndaw samba mbir yaa ngay jaxasoo de puucoo paaco waa bàcc li mi jaar mi waa baax na en tout cas fi mu nekk ni moom ci jaaxle gu métti la daal di nekk yor naa ma ubbil nga fekkat fi li nga xam ne mooy nataalu njiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey waa ci message seedane gi yor naa ma c'est annonce fort du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la daal di bind ca ëttam gu njëkk liiral yéenekaay bi te nag moom jiite réewum Sénégal ca noonu la jaar wax ci mbir yu bëri yoo xamante ne fii ci diiwaanug Sénégal la ay coppite la toll loo xamante ne développement la moom da koy daal di soxal bokk na ca ay wax yoo xamante ne moom jiite réewum Sénégal wax na ko waaw jëmale ko ci jàmm goo xamante ne bokk na ñu dellu si ca Casamance mu ne fi mu nekk nii ñoo nga ca ñoo ngay wax te incha allah ca noonee
noonee la ñuy continuer fas yéene ko faa dëbal maanaam fas yéene ko faa dekkal fas yéene ñëw ne faax toog te bañ a nekk gan guy demaat te noonee la jaar wax ci ñi nga xam ne kay ñoo war a dem mu nekk ay base militaire yoo xamante ne nekk nañ fii ci Sénégal te bokkuñu fi maanaam ay étranger lañu seen xel dina dem fan ca France waay ndaw samba waa baax na fan tasilu yéene kaa bi yor naa ma ba tey kay pareegul moom jiite réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca noonee la fësale plateforme boo xamante ne incha allah waaw dinañ ko ubbi képp koo xamante ne yow doomu réew mi nga daal di fay déposer say dossier suñu xoolee rek sa profil mu daal leen intéressé dinañ leen daal di jël ci sa poste goo xamante ne yow mën nga gérer waaw bu dee capable nga ko ba noppi nag di boole bay wax ci ñi nga xam ne ñoo daal di faatu ci li nga xam ne mooy manifestation politique yi ñu amaloon ci atum 2021 jëm 2024 ñu ne ñooñee kay dinañ leen jox seenuk ndàmpaay waaw fas yéene nag def li nga xam ne mooy unité nationale te moytu discours yoo xamante ne ay discours en kese la ak ay garwaale lii de moom jiital réewum Sénégal son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ko te nag boole ci lépp loo xamante ne nii maanaam gestion publique la ñu daal di cay indi li nga xam ne mooy transparence maanaam ku nekk jël ca la nga moom ñu bañ ca fuqle kenn rek daal di jël rek fas yéene galangoo lépp yóbbu ko déedéet moom jiital réewum Sénégal son excellence keroog daal wax na lépp loo xamante ne moom soxla na ko yitteel na ko ngir rek mu mën a développer li nga xam ne mooy réewum Sénégal te loolee kay moo nekkoon ab déclaration bu njëkkam ci gouvernement maanaam déclaration de fin d'année te noonee la jaar la mu jeexalee nag mooy di leen wax ne bonne et heureuse année 2025 gars yàlla nañu ko yàlla may ñu fekke ko tal ko fekke waat ko déwéni ku nekk ca la nga nekk ca la defal la fa jàmm ak tawfeex waaw ci bu tey ci li yéene kay xëy le public dañu koy daal di doore waat mu xëy nataalu Karim Meïssa Wade jiital président ba woon doomam day moom maître Abdoulaye Wade moom moomee daan nay fitu fa ci yéene nag jëngu waat taba yeesal ak ndono goo xam ne bàyyi nañ ko fa ci langue politique moom Karim Meïssa Wade fi mu nekk nii kay la mu bëggaat mooy fa ci yéene contre li nga xam ne mooy PDS ginnaaw ba mu jógee foofee ca Doha ca Dubaï waaw moom daal fi mu nekk nii lépp loo xamante ni gis na ne arme la bokk ci doole moom fi mu nekk ni mu ngi koy dajal ba ci ay mag yoo xamante ni ca PDS la ñu bokkoon moom fi mu nekk nii mu ngi lokkati waat boole ci nag di rassembler ñi nga xam ne ñooy ay militants moom kookee ti Karim Meïssa Wade fi mu nekk nii daal moom soobu na ci langue politique te fi mu nekk nii kay moom la muy wax naan ay tey mu neex li naqe ba jëgg tey moom la Dakar Time daal di xëy ubbil ma suna bi yéene kay naa ma fi mu nekk nii kay ci Sénégal ci atu mu bees la ñu nekk wante tamit ginnaaw at mu bees nañu xam ne Sénégal fi mu nekk nii am na ay opposants yu bees tak waaw away ndew samba la nouvelle opposition moom la ko Dakar Time daal di tuddee te kat kaay ma xamal la ñaa ca gën a rëy ku bokk na ca ministre ba woon ci nguurug Macky Sall muy Aïssata Tall Sall ba ci Barthélémy Dias ak Abdou Mbow alias Kirikou ak Bougane Gueye Dany cër na bokk mel ni kuy fësal boppam mën la ñii kay ak ñeneen ñoo xamante ni gisoo leen su nekk nii ñoom ñooy nouvelle opposants yi way ndaw samba lii tes la di nekk tes ba noppi métti kay ba daal di jéggi dayoo moom l'observateur daal di xëyoo ubbil ma yéene kaay bi nga fekk fak nataalu genn ndaw goo xamante atam ci fukk ak ñaar la toll maanaam 12 ans moom la ñu fekk ca Malika mu daal di nekk ak néew la ko daal di waral nag mooy ca 31 décembre ga dafa tàggoo woon dem défilé ca noonee la ñu jaar fekk ko mu faatu ko def nag cay information la ñu jot mooy waa ji de ko bëggoon tëddee mu bañ ca la jaare rek def nag moom na mu def foog ngoom ba noonee la jaare mu faatu waay ndaw samba metti na lool ka ko def nag nee nañ jàpp nañ ko foofee ca Tivaouane Peulh en tout cas nu mënti demee gars yi nañu gën a sàmm xele yi xam ne ëllëg si bi dinañu ko laaj naka lañ leen yore woon yàlla na ko yàlla xale ajana firdaws nekk këram jaa ngeen jëf gars yi bu leen fàtte ngeen abonné commentaire wax ñu seen xalaat foofu lañ koy buuralee di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ngeen da jàmm